Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la. mbokki jullit yin bokkale yàlla gannaaw buñ santee yàlla mi ñu may ñu fekke woon tabaskik daaw fekke gu ren yàlla mi ñu defal tawféex ba sunuy deret ñu wuutal ko dereti bahima yàlla mi ñu defal tawféex ba boole ñu ci umma muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi yàlla moomee sunuy woor sunuy joxe asaka sunuy julli yokkul ca nguuram ga lenn ndax amoon na nguur nekkoonu buur lu njëkk yooyu yépp di am ak lu njëkk ñun ñuy am. borom bi subhanahu wa taala sun ñàkka woor sun ñàkka joxe zakawaat wàññiwut dara ci nguuram gi ndax amoon na nguur te ñun amagun te loola tamit amut. mbokk yi kon yii yépp ñuy def ñun lay jariñ waaye jariñul borom bi subhanahu wa taala. ñu fàttali sunu bopp te fàttali leen ni benn mission rek moo tax ñu binduñu mooy fexe ba nekk jaami yàlla, fexe ba jubóog yàlla, fexe bay dox ci tool bu ñuy wax al ibada, tool bu ñuy tudde al ibada ñun ñu ca nekk ay abid muy wa ma xalaqatul jinna wal ins illa li yabudun. leneen lun man di nekk nan yëg ni loola dañ caa nekk ngir tool bi mën a dëgërlu ba tool bi set, waaye liñ ñu defloo ci kaw adduna mooy toolu bayub jaamu yàlla. mbokk yi yàlla ku ñu teral la, teraanga weesuwut nin koy waxe bopp ba léegi fal làq sa njaboot génne njabootu jàmbur tër rendi, jël la nga rendi ci njabootu jàmbur bégale sa njaboot donte baayub gétti gi la woon doom jàngay jooy gëstuwoo ko, donte ndijaayu gétti gi la woon jarbaat baa ngay jooy gëstuwoo ko, donte maamu gétti gi la woon sët baa ngay jooy gëstuwoo ko. wa zallalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluun wa lahum fiha manaafiu wa masharib afala yaskurun. mbokk yi nag xew-xew yi di xew di ñëw di dem xewul noonu rek, waaye borom bi da koo amal ngir mu nekk jàngalekat bu ñuy jàngal. ñoo ngi woon nag jàngalekat bu mag muy professeur bu mag a mag bu tuddoon Tabaski ñëwoon di ñu jàngal ay leçon yu am solo. bokk na ca leçon yam ñu doon jàngal at taqwa. nee na nan góorgóorlu ci gàtt yi, fexe ba am ko, fexe bam rafet, fexe bam matale sart yi sariya teg borom xam-xam yi leeral ko, yooyu yépp fexe nan ko. waaye fexe gi lépp muy ay épreuve yi ñuy jox. nee na diplôme bi ma leen ameel ci examen boobu mooy diplôme bu tudd at taqwa. gàtt yi li muy bari liñ ci soxla woon ka ca am bu mag ak ka ca am bu yamadi yépp ñoo ca yam. liñ ci soxla woon mooy fexe ba am at taqwa walakin yanaaluhu taqwa. kon tabaski lim doon jàngale mooy fexe ba bu rendee gàtt yi ba noppi ñu wëlbatiku nag am ragal yàlla. mbokk yi kan moo doon rendi xaram ni ko dooma rendi te kii rendi xar mi nangu lool mu jatan ko mu nangul ko lool. ab jaam la bu ñu yónni woon ci kaw suuf mu amoon fi mission. yow mi koy rendi nga di jaam bu ñu yónni nga am fi mission. te ki la jox ndigal tàggatal la ko nga koy rendi jox la xel bi jox la am bi jox la lépp ak wér-gu-yaram gi ki la jox loola moom leen yéen ñaar sant na la nga di defuma. amaana ki ko tër di ko rendi waxtu woowee julliwut suba te digaloon nañ ko suba mu lànk. amaana ki ko tër di ko rendi na ko añ ci ba regg waaye tusbaar dani ko te doomi jàmbur la jël, jaamub jàmbur la jël, ñu terale ko jaam ni moom, tàggatal ko jaam ni moom,
terale ko saa mu delloo njukkal ki ko terale waaye xéewlu na ba yàlla may ko jàmm ni ko tusbaar gi naa ko teg nee takkusaan ñëw mu tege ko nee te mu ngi yor doomi jàmbur ci biiram bu ko tax di xaqataay ka am jot ak xel mu dal. mbokk jullit yi tabaski jàngal nañu kon ni at taqwa lay jàngale ragal yàlla. ragal yàlla nag du ñàkk sol yére yu baax du ñàkk dëkk fu baax du ñàkk am oto bu baax at taqwa huwa ma ijtinaabul nawahi wa imtidaalul awamir. ragal yàlla mooy fexe ba li muy tere kenn du la ca séen waaye li muy digle kenn du la ca man lii mooy ragal yàlla. solal jesneer yu riis wala ci oto bu rafet waaye fexeel ba ragal yàlla ne ci yow mooy tere yi kenn du la ca séen ndigle yi kenn du la ci séen wala tere yi kenn du la ci séen digle yi kenn du la ca man. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko raajee ragal yàlla mu ne at taqwa haahuna ragal yàlla ci xol lay ne te xol doomu aadama du fa yegg kon kooku man mënuma ko juger. kon mbokk yi kenn ku ne ci ñun xam na ni kon bu ragalee yàlla xam na bu ragalul yàlla nag xam na. wali taqwa nag alaamaat ragal yàlla am na ay mandarga yu la koy wan. bu fekkee ni boo yoree sa portable wéet ak moom luñ doon tere doo ko ci seetaan anta taqi ragal nga yàlla. bu fekkee ni bi nga wéet ak sa portable masmuaat ya ca nekk yépp nekk ay mamnuaat yiñ cay diglu muy son yépp yan yi tere yaa ngi wattandiku doo jël écouteur di ko def sa nopp doo ko nangoo diglu ndax lan bàyyi nga xel ne yàllaa ngi fi yëgal ni kon yow anta taqi. nga fekk ay millions yi jàmbur tege mu leer ne yoroo dërëm ci sa jiba nga jël millions ya wëlbati ko di laaj kan moo ko moom xamal ni yow anta taqi ragal nga yàlla. yëg li doomu aadama baax di yëg jigéen romb la jigee la lool jàppandi ci yow lool nga wax la yuusufa waxoon qaala maadallah yëgal ni kon ragal nga yàlla. mbokk yi bokkal yàlla kon bokk na ci dars bi tabaski jàngale muy leçon bi fexe ba am ragal yàlla. waaye kon nin ko waxee woon ajjuma googee bokk na ci li muy jàngale birrul walidayni mooy fexe ba sa baay nga làq ngërëmam. kooku moom ku tabaski ba noppi war ngaa jàppe sa bopp ngay Ismaayil. xale bu tabaskee ci kër yëgal ni yow fi nga toog Ismaayil nga. kir lijjanti gàtt bi mooy Ibrahim waaye ki koy togg nag mooy Hajara. kër gu ne nii la ko yàlla dogale moo waral tabaski. mbokk yi waajur yi xaaruñu aw desit fayeeku sab salaire ni naa siyaare ji paa bi jox ko hadiya lan koy jox mënalu ko dara. kan moo la jëndaloon bagage yoo jànge kan moo la doon fayal bi ngay jàng kan moo doon xool école yu baax yi kan moo doon xool cours renforcement yi kan moo daj lii. waaye bi lépp sottee nag lu sotti am borom ba lépp sottee amaana mu fuuyu dem ci ndijaayam ànd ak yaayam dëppook moom folli baayam. bari na fi lu bàyyi togg ba mu ñor yaay aaki moo ko moo ki càmmiñam ay góoram kenn ku ne naan sama jarbaat la mu naan sama doom ji muy tiitaroo ay ndijaayam fàtte baayam ak mbokki baayam te bim sottee la ñuy doog a nangu ni jarbaat la. mbokki jullit yi tabaski bokk na ci lim ñuy jàngal at tadxiya mooy nangoo sacrifié wu nangoo joxe sacrifié wu ngir yàlla. sacrifié wu nag ay xeet la. at tadxiya bil maal sacrifié wu ci xaalis yëkkati sa alal mu nekk sa xol lool nga def ko ci yoonu yàlla. xafidahullah wara kon ni ko sunu bàyyi Mor mu defe yëkkati ay millions defal ko yàlla ci barabam bi yàlla nangul ko loolu rek moo ci solo si mooy nangug yàlla leneen du ci solo nag. jumaay Mor mbub jaag nangam yooyu yëpp du importance gi mooy jëf na yàlla nangu. sa liggéey bi rëy naag li nga def lii lépp li gën mooy nga ñaanal ko yàlla mu nangul ko liggéey bi. mbokk yi yàlla nangu ko te nangul ñu ñun ñépp sunu jaamu yàlla ci barab bi.
bokk na ci kon at tadxiya bil maal mooy nangoo yëkkati alal financé ko ci lislaam saaba bu ñuy wax Usmaan ibnu Affan yonent bi fanaanoo na naafila rakka bu mu sëlmal tegaat ko ca ba muy jeexal la doog a witar rakka bu mu sëlmal rek tegaat ko ci day ñaan di ñaan ba la fu mbub mi teggeeku sidna Abubakar ñëwaat tegaat ko ci muy ñaanal Usmaan yàlla nga ma tinu ci Usmaan yàlla nga ma rus ci Usmaan di ko ñaan ba yàlla xamal ni ko Usmaan la zanba la amatul bàkkaar bu ma koy topp ci lan la Usmaan amee loolu est-ce que ci ay nawaafil la borom alal naafila yu guddi waru ko borom alal ci poosam lay naafila ki amul alal mooy naafila ay rakka ndax ami point ndax moom amul lu mu financé waaye borom alal naafilaam du ay rakka yu bari mooy fexe ba ay société am bari ñu war na taxawal du liggéey di ñaq loolooy di naafilam waaye lu mu bari rakka te xaalis bi tëdd ci banque bi maara day tali de walladina yaknizuna alzahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fa bassirhum bi adabin alim alquran nee na mboolem ku jël say compte sol ko ba mu fees waaye yàlla yi nekk ci sa wet di xiif bay baddaañu yégal ni bu ëllëgee danañ jël monnaie yooyu nga jëloon def ci biir compte yi danañ ko jël di ko dugal ci sawara muy tàng jëriñu la koy ñaas benn par benn waliyaasu billah yàlla musul ci ñépp kon moom fin ko doon xaare moom borom alal du ay rakaat du ay rakk yu bari mooy ay nafaqaat lan doon xaar ci moom ay finance tamwilaat ay projet l'islam taxaw ñu yëkkati alalam def ca société bi am problème mu ubbi ay société jënd ay sociétés yu naroon a daanu jënd ko jël ay xale yu toll ci liggéey dugal leen fa ñuy tedd di teral seeni wajur loolu mooy naafile borom alal waaye Usmaanu yasfau fi 70,000 wal kullu xaqahu naaru ci qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru ba demee xaadimal Moustapha day wax ni Seydina Ousmane ibnu Affan dana ramm juróom-ñaar fukki junni nit 70,000 juróom-ñaar fukki junni nit te juróom-ñaar fukki junni yépp seen turu sawara ca nekkoon waaye moo leen di effacé ci turu sawara dugal leen ca àjjana finance la ko amee Ousmane bi muy am loolu ci finance la ko amee mbokk yi Ousmane téewul xare Uhud te téewul bi ñuy lim mbooloo ma boole nan ko ci finance kon at tadxiya bil maal moo tax alquran ni inna allaha astare min al muminina anfusahum istara min al muminin anfusahum nag mooy ñi amul xaalis ñi amul xaalis li ñuy jaayante mooy seen doole ku amul xaalis te liggéey bi jot na amoo finance saako ciment boo joxe ñëwal nga bokk ci bàyyi peel yi di peel di teg la nga am mooy lan sa doole ñu sédd la kon lim sédd borom alal ji anfusahum moo tax bu daa dem xare ku am doole am kattan te amoo finance da ngay ñëw sa pexe ak sa doole ak sa kattan nga joxe ko tolloog ki joxe woon xaalis te ñëwul ci xare bi anfusahum waaye tegal lam ca teg wa amwaalahum ki gañe nag mooy ki joxe alalam ba pare teewaat ci liggéey bi anfusahum wa amwaalahum mbokk yi waaye noonu la ñuy tadxiya ci alal ak bakkan ndax yàlla nee na wa min annaasi man yastari nafsahu bibtiqaa mardati llah wallahu raufum bil ibad am na ci sama nit ñi ñoo xamante ni jaay nañ seen bakkan ngërëmal yàlla jaay nañ seen bakkan ngërëmal yàlla nga ger leen ci xiif gu taratar ñu xiif ba faatoo leen gënal nga ger leen ñu rekk nga mooy loo leen yàlla ci lu yàlla gërëmut ñu xiif ba faatu moo leen gënal dugg ci loola ndax lan danoo jënd seen bopp ibtiqaa mardatillah moo ñu daloon sunu magi réew yi ñoom ñépp danoo ubbi woon daara di jàngale di yeete waaye kenn kuy fay ca daara jooja amut dañuy jàngal nit ba mu nekk fóoree di kàng te xamuñu baayam ak ndeyam lu tax ibtiqaa
mardatillah yàlla rek la ñuy sàkku ci li ñuy def. mbokk jullit yi noonu mu ñuy jàngale at tadxiya bil maal noonu la ñuy jàngale at tadxiya bil waxt sacrifier sa temps ci yàlla, jël sa rafetaayu gone, sa waxambaane xale, lépp nga jaay ko yàlla, lépp nga jaay ko yàlla te xam ñu ngi lay audit ëllëg, ngay audit sa bopp bala ñu laa audit. xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu. mbokki jullit yi noonu la ñuy sacrifié woo ci xam-xam. bu la yàlla dénkee xam-xam, wattandikul yonante bi nee na ku am xam-xam nëbbu ko te nit ñi jariñoo ko, nit ñi war koo jariñoo nga nëbbu ko ba jariñoowuñ ko, boo faatoo bala ngaa jéggi def na la ngalaab ci ngalaabi sawara yi wala iyaasu billah. moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne ku am xam-xam nay ci bala ngaa faatu ñu nattu la. fa kullu man bi ilmihi qad baqila fa innahu qabla al mamaati yubtala. mbokk yi ku am xam-xam da ngay sacrifié wu nangoo xamle te yàlla tax. mbokk yi nit ni muy sacrifié woo ci alal, di ko sacrifié woo ci doole, di ko sacrifié woo ci xam-xam, noonu lay sacrifié wu tamit ci xel mu rafet. xel mu rafet ku ko am dangaa war a taxaw tem pour yee ñi nga tane, te yeege bul ci teg intérêt na yàlla rek tax. njariñal sacrifié wu nag, saaba yi sacrifié woon seen alal ak seen bakkan bin faatoo ñoom ñépp, alquran nee na danoo faatu nii ci suñuy bët waaye ñu ngay dund ca barzaq di dund nu mu leen neexe, ndax seeni ruu yàlla da koy def ci ay picc yu ñuy tudde jàmm jóob, picc yu taaru yooyu. li koy tegtal ci hadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis toog na madinatul munawwara di jàngale, jekk-jekk ba ci yàgg mu ne fay leen nuyoo Jaafar nu Saadiq, fay leen nuyoo Jaafar, te Jaafar faatu na bu yàgg, mu naan fay leen nuyoo Jaafar. saaba yi daal di fay nuyoo ba noppi ni ko ayna Jaafar, mu ne marra bikum. ana Jaafar mun leen romb na leen léegi ne ci benn picc di leen nuyu yéen waa Madinatu Munawwara. lan la Jaafar amee loolu mbokk yi, lan la Jaafar amee faatu ba noppi ñu jël ruuxam def ci picc. Jaafar Xaybar sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom, day classé armée bi, guerre bi, ni diw jëlal drapeau bi, buñ la faatee nga jox ko jiw da nga ko jël. kooko xam ne day faatu, Abdullah ibnu Rawaha. mu ne Abdullah ibnu Rawaha boo faatoo yow Jaafar ibnu Saadiq na nga fexe ba drapeau bi laal suuf, na nga jël drapeau bi. waaye yow Jaafar boo faatoo, ci classement bi fi ñu taxaw ñoom ñëpp muy tudd ay tur, mu leer leen ñoom tey la ñuy dem barzaq. Jaafar daa yor drapeau l'islam ci loxo bi di xeex, ne ci digg xare bi di xeex ban dagg loxo ndijoor bi tépp ci loxo bi daanu, mu jël ko ci loxo càmmoñ bi, ndax yonent bi moo ne koon buum laal suuf. di xeex ban dagg loxo càmmoñ bi muy lang, mu xam ne mënu koo téye, mu bokk ko fii ci tànk bi ngir buum laal suuf. ñu cor tànk bi, mu gaaw ŋànk ko ci gémmiñ gi ngir buum laal suuf. cëram yépp dem na, loxo yi dem na, tànk yi dem na, ngir drapeau bi buum laal suuf. keroog Jaafar bin koy rob aka taxawu, keroog Jaafar amul tànk amul loxo, te gàddu responsabilité l'islam ak sacrifier dundam ndax l'islam jëm kaw moo ko ko may. l'islam ji kon yombut, daa yomb ñu dog cee jot. mbokk yi, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal a'yaa'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima aataahum allahu min fadlih. bu leen jàkkaar ni ñi faatu ci sacrifier seen alal ak seen doole ak sacrifier seeni am-am, bu leen yaakaar ni danoo faatu nii rek.
doy na sëkk ci ku yàlla gërëm du faatu. mbokk yi dégg ngeen ci taarix at taarixul muridi dégg ngeen ci lu siiw sëriñ Abdullahi Lahat rahmatullahi alayhi wa radiyaanuhu nettali ko muy sayidatu Mariama jaaratullahi Buso faatu na ay at sëriñ Tuubaa nekk Dakaaru ci ida dakartu dalikal mabita ca néegam boobee waaye ka ko fa fekk xettali ko génne ko kan la as sayidatu Mariama nee na moo ko fa fekk ni ko jëpp génne ko teg ne ni ko continuer sa liggéey te diggante bi mu koy jël di ko génne faatu na ba nekk barzaq ay at. mooy lan ku jaay sa dund gi yàlla yëgal ne yàlla boo la noppee gis fii am na fu mu la dugal. borom bët yu neexi nag danañ la gis ñi meeb te yaakaar ni ñoom ñoo gën a neexi bët ñépp duñ dem hôpital am ay lunettes am na ñu meeb te amuñuy lunettes waaye am na ñu seeni bët neex lool amaana sax gisuñu nii zahir waaye seen bët ak a neex ñu am aynul basira waaye amuñu aynul basar. ñu mën laa wax diw léegi la fi ñëw diw léegi la fi romb. mbokk yi kon jaay sa dund yàlla ngoog ku jaay sa dund yàlla jaay ko sa xalaat jaay ko sa am-am foo toll ñu teral la bi ngay dund bu la noppee gis teral say doom bu la noppee gis teral say sët. loolu du nguuruk àddunaa koy maye waaye ku jaay boppam yàlla sacrifier waxtoom sacrifier alalam sacrifier léppam jox yàlla kooku mooy am bu génnee àdduna moom ñuy dem di ko siyaare di ko teral munta weesu xabru bu yor dépense